waaleykum salaam wa rahmatullah yaram maa ngi leen nuyu bu baax ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm tey nag ñu dellu siwaat ci liggéey bi ñu doon ànd waaye tey ñu ñëw ci 13e thème bi mu nekk thème boo xam ne ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel ndax lu am solo loo xam ne nun ni ñu ko jàppe sax ak ni ko lislaam jàngalee may ne ne xaw naa sore lool muy jëw ndax ñun ñenn ci ñun dañu jàpp ne jëw mooy rek li nga wax ci ginnaaw nit ki te fekk loolu sax wuute na ak li am ndax léeg-léeg nga dégg nit di wax dara ci nit nga ne ko ah lii ngay wax de daana ko gënul ndax doo ko bàyyi mu ne ragaluma ko de su fi fekkoon nekk na fi sax ba tey danaa ko wax danaa jaar fa ma jaaroon ndax ragaluma ko te fekk sax su fi nekkee la ko lislaam di gën a aaye su la koy aaye sax far daanaka daf la koy aaye ak araamal ndax la ci mën a juddoo ci ay lor wala yeneen yi nga xamante ne ni moom moo ci aju kon moo tax mu ne xaqiqatul ghiba dëgg-dëgg jëw duuna ray bin ci lu amul benn sikk sàkk zikru ko moo di sag tudd xaala sax sin mbirum jëmm mooy dara rek lu nekk ci moom baax dal xay bi ci ginnaaw fàddu aw xaala maa wala mbirum la nga xam ne taalaqa aju na bii ci moom bi maa ci la nga xam ne yakkarahu dana ko sib mooy dana ko bañ dana ko merloo law samiahu doonte déggoon na ko fal temps la ma na nga xam mu ne jëw daal suñ la ko doon misaal xamal ne mooy lépp loo xam ne tudd nga ko ci nit ki donte sax la ngay wax noonu lu am la waaye su ko déggee dana ko naqari wala sax déggoon na ko pare ba mu naqari ko waaye li nga koy continuer di waxaat noonu ba tey su ko déggee daf koy gën a naqari moo xam loolu dafa aju ci jëmmam wala loo xam ne dafa aju ci soxnaam wala ay doomam wala këram wala fa muy liggéeyee lu mu ci mën a doon daal loolu nee na daf koy tuddee jëw moo tax mu wax fii aw xaalama wala mbirum la nga xam ne taalaqa aju ne bii ci moom mu ne nag loolu mooy su fekkee li ngay wax am na beneen bis topp nag mu ne amma ida zakartahu ndaal lem tuddal nga ko mooy waxal nga ko bi kullimaa ci lépp la nga xam ne lam yakku nekkut xaaluhoo di mbiram kon fa buxtaanun aw duur la sama woo xam ne yëkkatiku na wala feeñ na rek dafa wax ne nag lépp loo xam ne nag danga ko tudd ci nit ki waaye sax loolu moom amut danga ko wax noonu rek kon loolu waxatuñ sax jëw wala sos la boo xamante ni wu bona bon la mu ne nag wa manahu tere nañ daalika loolee aydan ba tey fil xadari ci teewaay ba li annahu ngir naka moom aksaru moo gën a bëri ayban ci ayib wa darat ak lor gis nga kon la ma doon junj sànq ngi nii mu ne sax li ngay wax ci nit ki ci ginnaawam su toogee sax lañ la koy gën a aaye lu tax ñu la koy aaye su toogee mooy dañuy bañ su fekkee borom jikko la comme yow nga jàkkaarloo moom di wax ay sikkam mën naa am ngeen daal di jàppante tàmbalee xuloo jàppante nag ay daal di tàmbalee ñëw te lislaam moom lu bañ a bañ ay la moo tax mu ne kon yow li nga jàppee jëw na mooy su fekkee nit ki nekku fi rek loolu mooy jëw mun la déedéet même su toogee sax loolu yi ngay wax te mu mën a jur ay fexeel ba bu ko wax kon moo tax wa manahu tere nañ daalika loolee aydan ba tey fil xadari ci teew ga li annahu naka moom aksaru moo gën a bëri ayban ci ayib wa darat ak lor moom mii taalif nag mu ne inna alladi naka ka nga xam ne xaala wax na bi xayri za ci lu dul lii mooy ci lu dul nim jàngale nii jëw waxima juum na wa xarrahu te war na ko mafxumuhu la mu dégg wama fahima te far sax déggut mu ne ko wax lu wuteeg lii ñu jàngale nag jàppe ko jëw kon kooku daal juum na te déggut te far sax la mu jotoone dégg maanaam war na ko mu ne xasbuka war na laa doy fiiha ci moom jëw an na fil quran naka nekk na ci alquranul karim tasbiha ak nirooleem moom jëw bi maytatil insaani ci meddum doomi aadama mu ne nag war na laa doy ne rek alquranul karim dafa misaale jëw comme koo xam ne dafay jëfandikoo meddum moroomu nit maanaam fekk nit ku faatu ba pare daal nga di ko dagg di lekk wala yaasu billah waxaala waxoon na xayrul anbiya yi ngën gi yonent takkaruran ci baamu li noxbati nisaay ñeel tànnefu jigéen ña lan la ko waxoon xii loojul te wàccu lamma atataha ba mu ko dikkalee limraatin ñeel jigéen xaalat waxoon na moom tànneefu jigéen ñooñee moo waxoon te mu nekkoon Aïsa lañ wax ne haadi kii zayluha mbiccam mi mooy catu yére yi tawilun lu gudd la fa xaa at te looju te wàccu fa saxate torot mu daxatu laxmin dogu ndawal fa xalafa te mu waat salla yal ndool teral alayhi ci mu allahu yàlla ne maa xaada li feeg mu ngi làq laa bëgg wax sarafan tedd nga
bi annaha ci naka moom daal law hadamat doonte reesoon na dog woowee laa bu demul ñàkk min duxuliha ci duggam annaaru sawara idal mawt ndem de yain dana gaar loolu am na nu ñuy waxe foofu waaye yooyu moom yitteelul ki soxla maanaa téere mi kese wala tufiidu te du ko jariñ la dal jalil fa aji màgg ja nisbatuha ak askanoom samma foofu ila rasuli jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag war na laa doy rek ci misaal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lam waxoon gën gi jigéen googu ñu waxoon ne mooy Aïsa te moom li mu waxoon daa am ku ñëwoon ci ñoom moo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bay dem moom mu yëkkati kàddoom daal ne jigéen gii de catu yéreem bi moom daa gudd lool mu ngi sax direeku nee na yonente bi daal na ko waccul ba mu waccu wa nag loojul te waccu ba mu loojoo waccu daal di dogu ndawal daal di wadd nee na yonente bi daal di waat na ko waat naa ci yàlla ne lii bu reesoon dara mënulaa tee jaar sawara ak li ngay askanoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yépp wala sax ca Ababacar ma nga xam ne moo nekkoon waajur Aïcha kon ndeke jëw lu bon a bon la lu mot a bàyyi xel la leneen liñ ci teg mu ne wa ghibatul muslim jëw ab jullit fii xawlil xabiir ci wax aji dañ kumpa ja mooy ku am xam-xam rek aqbahu moo gën a bon min akli ka ci sag lekk ji fatal xamiir meddu mbaam mu ne jëw nit moo gën a bon sax lekk meddu mbaam kon lool lu mot a bàyyi xel la lu mot a bàyyi xel mu ne wax xissatul marjuumi xisab kañu jam mooy kañu sànni woon aj doj ba mu dee wal isnayni ak ñaar ña si topp xas bu ko war na laa doy zaajiran ci jàjj bi xayri may ne ci lu dul nar dafa am xissa bu mu la bëgg a nettali nag xam naa day gudd dañuy taxaw fii kon bi beneen yoon ñu ñëwaat ci tàmbalikaayu xissa ba moo tax mu ne mabda'uha tàmbalikaayam ba anna rasulallahi naka yonante bi yàlla alayhi yàlla na nekk ci moom aska salaatullahi gën gaa telli dolli tereli yàlla borom bi subhanahu wa taala kon fii la ñuy tàmbalee buñ ñëwaatee waaye ma résumé la xissa bi daa ku ñëwoon ci yonente sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne man daal alkunaa yonente bi laaj ko ngir lan mu ne ko damaa njaalo te bi may njaalo fekk na man am naa soxna te maa tay njaalo yonente bi daal di wax ñu rey ko bañ ko reyee ba pare nag ca na ko sariya digalee am lu ca xewoon ci ñu toppoon di jëw yonente bi am lu mu leen wax kon loolu moo nekk leçon bi ñëwaat nii incha allah bu soobee yàlla yàlla def jàmm ak salaam